asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy suivre di ñu topp suñu biir chaîne bi di Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi day yemee di ñu seetaan gan nga suñu chaîne bi ngay doog a tombé suñu vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di la wax rek ngay seetaan vidéo bi début à la fin pour ngeen mën di comprendre astuce yi dañu ñëwaat aussi beneen astuce rek encore maanaam boo xoolee saaru fichier bii nii lii nii bëri na ñu mi arrivé si téléphone boo xoolee lii nii bëri na ñu mi arrivé si téléphone mu andil la saar yi fermer l'application wala attendre wala envoyer un commentaire maanaam service Google yi la quoi parfois tamit day laaj mettre en jour wala dara lu si mel na Google wala téléphone bi laaj mise à jour souvent lu si bëri sa téléphone daf lay afficher lii lu bëree bëri dina bëri ñu mu arrivé xam naa ñu bëri saar yi nii bëri na ñu mu arrivé lii nag pour nga dindi ko sa facile bu fekkante ne Samsung la da ngay def comme image yooyu ñu la wan foofu nga koy jaare pour mën kaa mise à jour nga recherche application boobu nga mën kaa mise à jour bu fekkante ne na rek comme téléphone yi comme nii ñu lay wan rek noonu nga koy mise à jour mais lii bëri na ñu mi arrivé si téléphone Android yi pour mu lay dem bam yàgg mu lay envoyer service Google yi puis nga war kaa mettre en jour yi service Google yi rek bu yàggee ba yàgg daf lay laaj a mettre en jour wala téléphone bi tamit nga mettre en jour ko parfois tu boo ko deful daf lay envoyer lii lu bëree bëri di la arrivé yaakaar naa ñi yor Android saaru lii nii bëri na lu mu leen di arrivé quoi. voilà lii nag lan leen di bëgg a ñëwal la nag nga koy defee ba mettre à jour service Google yi si lu yomb pour nga man dootu la arrivé lu bëri bëri voilà léegi dañuy ñëw génn def partie bu defee partie day dem Play Store voilà léegi cliquer nañ Play Store boo cliquer Play Store da ngay ñëw fii sa logo profil bi nga cliquer si su cliquer ñu patienté bàyyi mu ñëw lii pas maintenant ñun intéressé wu noonu nga cliquer fii suuf parfois mën na la arrivé tamit sa Play Store nga def pas maintenant rek lu intéressé wu léegi lan la ñuy def dañuy cliquer fii suñ cliquer foofu pour lañuy naka la ñuy dem ba xool application yoo xamante ni si ne dafa laaj mettre à jour te suñ Google service yi bokk si foofu fa lan war a dem da ngay cliquer fii créer l'application apparaît bu ñu cliquer créer l'application apparaît dañuy ñëw fii tamit ñu cliquer fii mettre en jour disponible plus de 10 mise en jour attente léegi dañuy cliquer fii voilà bu ñu cliquer fii application yi xamante ne si ne yëpp daf ñuy laaj mettre en jour boo xoolee day nekk fii mais ñun suñ service Google boo xoolee fii Google photo bi daf ñuy laaj mettre en jour Google map bi ak Google bi yëpp en plus ba si Play Store bi yëpp day laaj mettre en jour fii nag service Google bu bëree nag yu xamante ne si day mettre en jour daf lay envoyé fii si boobu lu bëree bëri daf la koy envoyé bu fekkante ne yow nag Samsung nga kon image yooyu ñu la wan rek dafa la si fele si foofu ngay jaar pour def ko mettre en jour bu la arrivé na image yi bëri na ñu muy arrivé pour loolu nag da ngay ñëw cliquer nii rek service Google yi bu la si neex rek mën nga see mettre en jour bu neexee ñu cliquer bi neexee ñu cliquer si kawam tamit boo xoolee attendre pour ñu bàyyi ko mu def benn mise à jour waaw xool bu la kii rek nga def ko mise à jour na yii yëpp day laaj mise à jour en plus tamit téléphone bi day laajaale mise à jour ko defee rek nga cliquer si pour def ko bi ñu def Google map bi nii nga laaj mise à jour ñu cliquer si voilà day def attendre connexion bi neexee automatiquement day def mise à jour bi
voilà mise à jour bi sax mën naa yàgg mais yoon bi xamante ni si ne rek fi ngay jaare pour mën a mettre à jour say application yoon boobu rek lan leen di wan moo nekk ni yoon yi yëpp foo si jaar rek di nga mën a mettre à jour say application pour du la envoyer fii si boobu lu bëri na parfois daf lay arrivé si téléphone Android ji buy laaj mettre à jour daf la koy envoyer lu bëri voilà nii daal lañuy defee mettre à jour mu la neex te mën nga fay jaaree mettre à jour wala téléphone bi tamit boo ko mettre à jour voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la lay andi loon rek pour wax la nag ngay mettre à jour quelques applications yoo xamante ne si ne dafa nekk si service Google yi moom la ñu wan leen nag nga koy mettre à jour c'est facile quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na te dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.